bashkul te nga maas axirahu mu jëm dul bi dara nekkut da nga fay teg fiiru mu daari moo xam ne booy mot di wax ja mu daanu intuhu mil dem na nga néglisé fi xamalik ci sa liggéey boo néglisé ci sa liggéey na nga ne ko taxsar kon nga pert wala tandam kon nga réccu in tastaxima ndem na nga sangoo bil maay ci ndox albaari di muy aji sedd na nga teg ci tasixa kon nga wér in bee nag moom da nga fay teg fi lu mu daari ho boole koog tandam niki in taxal boo taayeelee tandam na nga réccu wala in tuhmil boo néglisé tandam fee itam in bee nga teg fa fi lu mu daari ho doo cee teg tanal kon nga am aljaaisata priba mel ne nga ne in tajtahid tanalil jaaisata wala in tanjax tanalil jaaisata nga def yi des nag in yasduq ndem dana dëggal at taajiru commerçant ba sooy boole baa da ngay wax in yasduqit taajiru booy jàng benn benn nag in yasduq at taajiru in taqra ndem da nga jàng katiran lu bari nga daaneel ko in taakul ndem na nga lekk alfaakihata furuu ba alfijjata bi ñorodi ne alfijjata bi xaay nga seetloo ko daaneele fee nag moom waaw nga diyaari fi lu mu daari waaw in koy booleeg fi lu mu daari ho teg ci yadaka sa loxo bil midaadi ci lànkar ji niki intu la wis yadaka bil midaadi boo taqalee sa loxo ci daa ji in tasma ndem na nga dégg nasihata waalidika laa bi rek sa baay nga jàll in tusaafir ndem na nga tukki nga jàll attamrin arabia i ci andil ki xam si jumal juróomi jumla fii kulli yooyu nekkal ci kenn ku ne min haa ci ñoom fialun fixal mudaariun budi mudaari majj róomun budi buñ jasam bilam ci lam iiti andil bi xam si jumalin fi kullin min haa fialun mudaarihun majj róomun budi buñ jasam bilaa ci laa annaaxiyati bi aji tere iiti andil bi xam si jumalin tabtadi yoo xam day tàmbalee kul waahidat benn bu ne min haa ci ñoom bi in ci in daa ba nga di juróom wax yi daanu yoo xam ne bu ci nekk day am fi lu mudaarih moo jasam ak lam nga teg juróom wax yi daanu yoo xam ne benn bu ci nekk day am fi lu mudaarih moo jasam ak laa bi tere di firi bul nga teg ci juróom wax yi daanu yoo xam ne bu ci nekk day tàmbalee in at tamrin alxaamis daa tegal badala kulli jumlatin wecc bépp jumla minal jumali jumla yi alaatiyati jumlatan jumla oxra beneen musaawiyatan bi aji yemonte laxaa ñal ko fil maxnaa ci maxnaa woo mustamilatan day aji làmboo xalaa fialin ci fixal mudaarih bi mudaarihu majji róomin budi buñ jasam majji róom dafa indi ay fixal yoo xam ne lamar lañu yenn yi dañoo nekk maadu yi bëgg nag fu maadu yi nekk wala fu lamar nekk nga dindi ko teg fa mudaarih moo xam day jasam te bokk ak moom maxnaa mel ne utruk bàyyil al misaaha kaf bàyyil kaf kooku lamar moo fi nekk boo nee ko nag laa taqrab al misaaha laa taqrabil misaaha bul jege kaf kon mel ne andi nga mudaarih muñ jasam ak laa ba noppi itam wecc na moom maxnaa ijtanib na nga moytu muraafaqatal ashraari àndante keesya man nga ko ne laa turaafiqil ashraara laa turaafiq bul àndanteeg al asraari keesya ib taxit na nga sori xan taxsibil xayawaani walis metiital aw ndundat boo ne ko laa tuxasibil xayawaana muy laa tuxasib bul bëgal al xayawaana aw ndundat wala laa taqrab min taxsibil xayawaan ba tey mu baax imtani na nga terewu mooy na nga bàyyi an ihmaali durosika walis néglisé say bind say leçon man nga ne laa tuxmil durosaka maa arsala yónneewut alxaaibu aji tukki ja risaalatan leetar ilaa ahlihi jëm ci ñoñam nga tukki yónneewul bataaxel waa këram benn yoon da ngay wax lam yursilil xaaibu risaalatan ilaa ahlihi im tani ana nga terewu an shurabil maayi walis naa ndox ma al kadiri may aji ndax na nga ne laa tashrabil maa al kadira maa saafara tukkiwut muhamadul muhammad koy def lam yusaafir muhammad maa laxi ba foofut al waladu xale ba def ko lam yalxabil waladu
ma akala lekut al xitu musma lam yakulil xitu man kasara tujut azujaaju werwa lam yankasiri zujaaju ma harasa laburewut al fallahu baykat bi ardahu sufam sa lam yahrusil fallahu ardahu uhujur tongal al kasiba fen mel ne nga ne ko la takzib wala la taqrabil kasiba tamani bi ci top mom inshallah moy atamani astadis kawin formel xam sa jumal juroomi jumla tan fi wax na ngay dakk fi ha ci ñoom su doora xam sa ti amalin bayiko ak juroomi jëf min ka ci yow fi sama ne jamono ba al maadi bi ajwe dagay andi juroomi wax yu daanu yo xamne bu ci nek da nga cey wax ne nangam musuma ko def nangam musuma ko def ba mat juroom bo wana kon lam ngay jëfandiko da lam usafir ila europa musuma tukki dem Europe lu mel nonu mom ngay topliko ci mu juroom kawin formel xam sa jumal juroomi jumla fi mawdhuhin hatfi ci temu ñewante al hayawani ci dundat takoonu yoy dañu nek takoonu yoy dañu nek mabdu atandu ñu tambale bi en ci en da bëgg nga wax juroom waxi daan yo xam na nga ci wax lu aju ci ñewante dundat te yépp na nga tambale ko en tawin formel xam sa jubal juroom jumla tan ha yo xam nga tere fi haaj ñoom khadiman am bindan han ittisaf walis melo bi sifatin ci ay melo xam sa jur juroom da bëgg nga andi juroom wax yi daan yo xamne da nga cey ay am bindan da ko nangam baxut pour ko mel nangam bax du ko mel niki la takun kazzaban la takun namaman aye ko aye bam nek juroom melo yo xamne beggo mi daan mi melo woko tamrin bi mom i'rab la moy at tamrin asabi'a mi ñu kala jox namo zajun model lam yusafir tukki wut farizun farit lam harfu nafyin wa jasmin la yusafir don fi'lul mudarihun majjusumun yusafir day mudarih mu jasam faridun fahilun marfu'un la ak in yasra ndem dana bay alin aliyu yahsut bu gob aliyu bu gay aliyu bu baye dana gob wa in harfun yajsimu fi alayni ana in arahu wa yajsimu yarfi an yasra fi'lun mudarihun majrumun la aliyun fahilun marfu'un la yahsud fi'lun mudarihun majrumun la manam yasra la fa nek fi'lu shartu yahsud nek fi'lu jawab a'ribil jumalal atiyata i'rabal jumlay dik lam yubashir gisut hasanun hasan filan aw nyay man gané lam yubashir mustajis hasanun filan hasan mustajis aw nyay la tamsah bul kaf iyadrib ndem dana dor asaiqu aji jital ji wala soke ba al hisana faso yata allam bu metelu asaiq day fi souffeur fekke faso lañ ko war tak ca wati yu baye itam ka ko yore man ko asaiq bu de saiqu sayara nak moy souffeur auto dane ki yore faso yu dal bu ko dore ba daldi metti lu mom faso moy dana metti ci mom raful fi'ali li moy rafa fi'al al mudari mu jekki al amsilatu taqiru dana naw al hamamatu petaxma yahudu dana delu ci al musafiru aji tukki ja tasiru dana dox ashubu xin ya muy niriya yansil dana wacc al mataru tawba yatur dana jaqiku al ghubaru pandu ba yahkumu dana ate al qadi aji ate ji al bahsu li moy gastu ga al af'alu fi'aliya fil amsilati ci misali al mutaqaddimati aji jitu kulha mbole sen af'alun ay fi'al lañu mudarihat nit ay mudarih wa idha ta'ammalna dem setantal nanu akhiraha shiri muj wajadna ha nu fek len marfu hat nañu luñu rafa fama sababu rafi lan moy sababu rafa ga asabu sabab moy an hadhihi al af'al nakay lay fi'al lam yataqaddamha jitu len shay'un dara min al adawat jumtukay allati ya nga xamne toji bu dañu waral nasbaha shiru nasab aw toji bu wala ñi waral jasmaha shiru jasam wali salik ngir lolo tax
ngir taxaat rafa nañu nga xam ne kon faxuluuha seenu gu wéet min adawaati nasbi ci jumtukaayu nasab wa adawaat jasmi ak jumtukaayu jasam wa moom sababu raxi mooy sababu rafa ga. Nee na boo delloo ci misaal yi nga weesu fexal ya fa nekk yépp ay féeru mudaarix lañ, te mudaarix mu ci ne boo ko xoolee mu jëm dafa rafa. Mu ne waa lu tax ñoom ñëpp ñu bokk rafa? Mu ne loolu de yow mën naa tontu ngay wax ne rek li tax ñu rafa mooy benn jumtukaay buy tax ñu nasab mbaa buy tax ñu jasam dafa nekkut. Te buñ fa gisoon jumtukaay buy nasab ñu nasab, buñ fa gisoon jumtukaay bu jasam jasam, waaye ndegam nag aji nasab nekk fa aj jasam nekk fa. Kon fiilu mudaarix ma faaw dee rafa. Kon mën ngaa takk rek ne fiilu mudaarix moom bu fekkee amul lenn lu koy nasab, amul lenn lu koy jasam rek atte mooy rafa. Moom la joxe itam ci takk-takk bi alqaidatu yurfaamu def na rafa alfinlu final almudaarix bi mudaarixu ida lam tasriqhu ndem jutuo ko adaatun benn jumtukaay min adawaati nasbi ci jumtukaayu nasab ayul jasmi wala jasam. Fiilu mudaarixu bu fekkee ne benn jumtukaayu nasab nekk fa, benn jumtukaayu jasam nekk fa, kon atte mooy rek rafa. Ak tamrin al awal xayin ràññeelal al afhaalu final ya al mudaarixata al marfuxata ya ñu rafa ya diiw ñu rafa fil jumali ci jumla yi al aatiyati wa bayyinta nga leeral sababa rafiha sababug seenu rafa. Jumla yi mu lay bëgg a andil daamat fukk, dana ci di andi ay mudaarixu rafa, danga ci gis tam yu nasab ya rafa rek la bëgg wax, nga ràññeel leen te wax lu tax ñu rafa. Ya waddu dana sopp xaliyun xaliyu ay yalxaba mu foye bi kurati ca bal ba. Aliyu daa bëgg lool lum ne woon siiwa fa ca bal ba. Ya shudd dana takk al atfaalu xale alxable buum nga, kon yaa ngay takk buum nga. Zahabtu demoon naa ila chajarati jëm ci garab ga ila chajarati kay asta zulla ngir ma kerloo bi zulli haa ci keram ga. Damaa demoon ci garab ga ndax bëgg kerlu ca ker ga, maanaam toog noppalu ca ker ga. Attawru yëkk wa yaxruufu dana labouré al arda suuf sa. Al kalbu xaj ba yaxruuf dana wattu al manaasila kër ya wal mazaarix ak tool ya. Xale ko dénk naa la am tasmaa nga dégg an nasihata labiré ba. Waxibu dana sopp al walada xale ba al lësi ba nga xam ne yaxrisu dana xër xala nadaafati tiyaabihi ci chatuk ay yéeréem. Man daal ku bëgg laa gone goo xam ne day xër ci day góorgóorlu ci ay yéeréem di set. Al aklu lekk ga al kathiru ga eji bari yufsidu day yàq al maidata bàq ga, lekk bu bare bari day yàq bàq. Tasxutu dana rot awraaqul ashjaari xobi garab ya fil xarifi ci nawet, bu dee ci ñoom ci jamone nawet xobi garab yi day jëpp ruus. Yastafiidu dana jëriñu al insaanu nit min xiraatul kutubi ci jàng téere ya, nit bu dee jàng téere yi dana ci amee lool njëriñ. At tamrin attaani attamim mottalil al jumala al aatiyata bi waddihi fixlin ci teg fixal mudaarixin bi mudaarixu marfuxin til amkinati ci bére bi al xaaliyati aji weet mooy widd dara nekku bi. Jumla yi lay bëgg wax mat nañu fukk, benn bu ci nekk day manqué fiilu mudaarixu, bëgg na nga teg ko fiilu mudaarixu mu rafa. Diggante al fallaax baykat ak al xutna wateen def fi mudaarixu nekki al fallaaxu yazraaw al xutna wala yajini al xutna. Al xittu muusna digganteem ak al faarata janax jaarale fi mudaarixu nekki al xittu yakulu al faarata wala yutaaridu ma ngay dàq yutaaridu al faarata. Al xallaaqu watkat ba yaxliqu dana wat ashaara kawar ga, nga def noonu diggante at taajiru commerçant ak al bunna kafe. Def ko diggante almal atu jigéen ak al jarrata bi si ab gutt, ngaa def almal atu tamlawu al jarrata maanaam ma ngay duy gutt ga. Al iwassu kanaara mbaa ñu wax waa nga jàppale ko fi naari def mu daal seen diggante, ngay def yasbaxu dana fay fi naari. Al bustaaniyu borom charnee bi mbaa ko koy toppatoo daal nga seet baat teg ko foofu torcee teg ashajara garab ya. Diggante
albaladu xale ak albisbah lamp nga def ko noonu digante alxaadimu mindaan ak almaidata taabal ba ñuy lekke nga def ko noonu albuntu ak tamrin ak taalit tawwin formel xam sa jëmbal juróomi jumla tabtadi yoo xam day tàmbalee kulu waxidatin benn bu ne min haa ci ñoom bi fiilin mudaarihin marfuin daa bëgg nga formé juróomi wax yi daanu yoo xam ne bu ci nekk day tàmbalee fiilin mudaarihin bu rafa ñi nga xam ne moom la tasxutu awraaqul ashjaar fi lxarif tàmbalee ak yastafil insaan yu demee noonu la bëgg nga indi ci juróom tawwin formel xam sa jumalin juróomi jumla yatawassatu yoo xam dana digg doomu ku lan kenn ku ne min haa ci ñoom fiilun mudaarihun marfuun daa bëgg nag nga indi juróomi wax yi daanu yoo xam ne bu ci nekk ci biir day am mudaarih moo xam ne day rafaa mel ni alfallaahu yasrahu alxutuna jooju boo ko waxoon noonu lay mel nga xam ne wala boog alkalbu yaxrusu almanaasila wala masaarih yooyu la bëgg nga indi ci ne noonu juróom tamrin bi mooy arabi xayin ràññeelal ak afhaala fihaal ya almudaari xata ay mudaari almarfoo xata yediñu rafa wal mansoobata ak yediñu nasab wal majzoomata ak yediñu jasam fil xibaarati ci wax ba al aatiyat bi aji dikk wax bi mu lay bëgg a wax dafa am ay mudaari yu rafa am yu nasab am yu jasam mu bëgg nag nga ràññeel leen yaxrusu dana labure alfallaahu baykat bi ardaho suufam sa qabla sarxiha ci njëkk ak bayam kay yata chaqaqa ngir mu xar walika yadxula ak ngir na dugg almaa ndox ma wal xawaaw ak eer ba fii baatiniha ci biiram wa ida lam yafxal dem defut dalika loolee fa inal maa naka ndox ma yaqifu dana taxaw xalaa sarxiha ci kawam moom suuf sa wa yamuru te wéy alxawaaw eer ba min xëyri an yanfuda ci lu muy sarf bi su lu muy jàll ila amaqiha ba ci ay xóot-xóotam wa bi dalika ci loolee taqillu dana néew xallatuha produitam maanaam la cay ñore wa yadhabu tey dem wa yadhabu taxabul xaamilina coonab mooy lëggéeya fiha ca moom sudan mbir mu dig neen baykat bi balaa ji day njëkk labouré suuf si ndax suuf si xar ba nga xamee ne ndox mi ak air bi dana mën a dugg ci biir suuf si bu fekkee deful loolu ndox mi bu dikkee day yem ci kaw air bi tam du mën a sar ba ca xóot-xóoti suuf si te loolu day tax lay ñore ca mbay ma du am solo bu ko defee ñu doon sonn ca mbay ma am rek coono boo xam ne bariwul njariñ tamrin bi ci incha allah mooy at tamrin alxaamis ci compo la tawwin formel xam sa jumalin mawduha yoo xam ne seen dem asam sumay jant bi fi kulli waxidatin nekk na ci benn bu ne min haa ci ñoom mudaarihun marfuun formel juróom wax yu daanu yoo xam ne la nga cay wax mooy lu aju si jant bi te wax bu daanu bu ne na am fi lu mudaarih mu rafa tawwin xam sa jumalin mawduuha alsharihu mooy sharihu biifri mberd muy rii ab rii fi kulli waxidatin min haa mudaarihun marfuun daa bëgg nga juróom wax yu daanu yoo xam ne jëmali wax ba ci mberd te wax bu daanu bu ne ci ñoom na am mudaarihu mu rafa tawwin formel xam sa jumalin mawduuha almataru mooy taw bi fi kulli waxidatin min haa ba tey mudaarihun marfuun juróom yu mujj yi daa bëgg mu jëm ci wàllu taw te bu ci nekk naa mudaarih mu rafa tamrin bi moom iraab la mooy ak tamrin assadis mu njëkk laa jox namoo zajun model yakulu dana lekk ak faalabu kunduga ak dajaaja ganaar yakulu fiilun mudaarihun marfoon la ak faalabu faaxilun marfoon la ak dajaaja mafoolun bihi mansoobun la aari bil jumalal aatiyata ihraabal nag jumla yi dëkk yanaamu dana nelaw ab tëflu xale ba yaxrus dana garde alxafiiru gardiña ba almanaasila kër ya kii garde ma ngi wattu kër ya yuxibu dana sopp alwaladu xale ba ay yalxaba mu fo xale bi daa bëgg fo kaana lii mooy kaanawa axawaatuha ak i mbokkam
bi jëkke ak am sireto azihamu bu xante ba shadid aji tar la ci kanamam kana nekkon na azihamu bu xante ba shadid di aji tar al baytu neba nazifan aji set la bo xole ci kanamam kana nekkon na al baytu neba nazifan di aji set at tawbu malanma qasirun aji gatt la ci kanamam sara mujina at tawbu malanma qasiran di aji gatt al bardu sedd bi al bardu qarisun aji tar la ci kanamam sara mujina al bardu sedd bi qarisan di aji tar al khadimu mindan mi qawiyun aji for la moy ku am doole la ci kanamam laysal khadimu deet mindan mi qawiyan mi aji am doole al amiru aji liggey ji nashitun aji sawar la nashitun ci kanamam laysal hamilu deet aji liggey ji nashitun mi aji sawar an nahimu aji fuqale ja maridun aji tawar la ci kanamam asbaha khayna an nahimu aji fuqale ji manam ku beug ci lek lol maridan di aji tawat al jawu jawu ji mom turun aji taw la ci kanamam asbaha khayna al jawu jawu ji mom turan di aji taw al hamilu aji liggey ja muthabun kuñu sanal la ci kanamam am sa gontna al hamilu aji liggey ja muthaban di kuñu sanal az zahru tortor ba zabilun aji lakh la ci kanamam am sa gontuna az zahru tortor ba zabilun di aji lakh al ghamamu nirwa kasifun aji fatla nirwu nirwu tal la ci kanamam adha yor yoruna al ghamamu nirwa kasifun di aji fat ashari huriba muy mbedma musdahimun aji bukh bukh lola wala aji khat la wala musdahimun aji raj raj lola ci kanamam adha yor yoruna ashari huriba musdahiman di aji khat khat lo al mataru tawba ghazirun aji bari la ci kanamam dal la yenduna al mataru tawba ghazirun di aji bari al ghubaru pandu ba sa'irun aji jaqiku la ci kanamam dal la yenduna al ghubaru pandu ba sa'irun di aji jaqiku al misbahu lamp ba muttaqimun aji tag la ci kanamam bata fanan al misbahu lamp ba muttaqidun di aji tag al maridu aji tawajja mutaallimun aji metilu la ci kanamam ñu bind bata fanan al maridu aji tawajja mutaalliman di aji metilu lolu moy misali mu jall ci al bahs kullu misalin bi misal fil qismi ci xaj ba al awwal bi aji jek yata al futana composé wo min mutaayn ci mutaa wa khabar na khabar wa huma ta ñom ñaar marfu han yar ñu rafalañu kama halimta ni nga xame wa idha nazarta bo xole lil qismi jëm ci xaj ba al thani bi ñaarel raayta nga gis al amsalata misal ya hayna hashim jëm bi bop ba da an daxala gannaaw ba tabbe ala kulin ci kenn ko ne min ha ci ñoom ahadul afhali kenn ci fi hali kanate moy kana sara ak sara laysa ak laysa asbaha ak asbaha amsa ak amsa adha ak adha walla ak walla bata ak bata ina bo xole ci sa ndey yow da nga gis ne mbolem misal ya fa nek ben bu ci ne mutara khabar la diki bo tay wol beti xadwi ash-sharihu musdahimun ci ndey jor mutara khabar la al mataru ghasirun mutara khabar la al ghubaru fa'irun nonu al misbahu muttaqidun nonu al marid mutaallim nonu bo xole chamagn gis ne jëmi baat ye nekkon ci ndey jor ño nekkat chamagn waye fu ci nek dañ ci yok ak fexal bo xamni amuton ci ndey jor melne bo xole yar ye jëk kana mo fa yokku yar ci topu sara mo fa yokku yar ci topu laysa mo fa yokku yar ci topu asbaha mo ci yokku yar ci topu amsa yar ci topu adha yar ci topu walla yar ci topu bata wa iza ta'amalta ndem setantal nga awakhir al asma'i mujlisim ya fi hadhihi al khismi ci bil khaj ba jatta nga fek al isma lisim ba al awwal bi ci jek marfu han mu rafa fi kulli al amsalati ci mbolim misali wal isma nga fek lisim ba al thani ba ci ñaarel mansuban mu nasab fi jami'i ci mbolé sen wa ma hadatha takhayyur hadha takhayyur gilik soppi illa min dukhul af'al dara ci tabik fi hal ya al mutaqaddimati aji jetu fa hadhihi al af'al yulay fi hal idhan kun tadkhul dañu tabbi tadkhulu dañu tabbi halal mutare ci mutare wal khabar akhbar fa tarfahu tayni rafa al awwal aj jek je wa yusamma tarif ko tudde isma hasan lisim wa tanzibu tayni nasab al thani aj ñaaral je wa yusamma tarif ko tudde khabar hasan khabar ñena bo xole nak ci chamoñ fi nga xamé ne amna fi hal yi yes yo fi duggal te amuton ci ndey jor da nga gis ne ba nga gisone ci ndey jor budé bu jek ba tam rafa won fi mom dafa rafa ba tay waye bu ñaaral ba nak mom legi rafatu dafa nasab diki bo tayewal beti sokayit
adha asharihu asharihu nam rafa yon ci nday jor don asharihu musdahimun pare dafa rafa waye nak musdahim mom dafa rafa won ci nday jor te day mu sotu musdahiman nasab patay fe bo xole zalla al matar dafa rafa nam rafa won ci ba nga ne al mataru ghazirun ci nday jor waye nak ghaziran mom legui la sotu ko ghazirun nekatul ghazirun dafa dafa sotu ko ghaziran ci nasab dal boko gisee fi hal yi nga ci duggal te am ñu won ci ndey jor ñu andi lolu dañu bëgg nga xamé ci ne fi hal yi mom ñi lañu jëfé dañuy fekk mutara xabar ñu ay jambur ci dal ci seen kaw ka nekkal mutara ñu rafa ko ñukoy woyé seen lisim de muru fahil way kën duko fahil de woyé seen lisim da nekkon xabar ci saan ñu nasat ko ñukoy woyé seen xabar niki asharu be day soppiku lisimi adha musdahiman soppiku xabari adha al mataru day soppiku lisimi zalla ghaziran sotiku khabari zalla lisimi de rafa batay waye khabar bo mom day nasab bu yamul dana jef al mudarih mudarih ma wal amru ak lamar min hadhihi al af'al ci lay fihal hamalaha kam sen jef na khayra an laysa dare naka laysa lay ci du dik min ha ci mom mudarih mudarih wal amru du tiagenu lamar neena ñu mu la ko andile ci misali dafa andi rek fihlul madin ñom ñep abha zal bata kana sara yep ci gannaaw fihlul madin lañu mune nak buñu demone ba soppi ko tan mudarihu bala maritam du te rek jëf jenn lay doon melne kana bu doon yekkonu wala kun du te jëf jenn la abha bu soppi ko won yubahi dana yor yoru wala bok bata soppi ko yebitu ba bit fananal du te jëf jenn lay doon bam dess lay salay sama fokk fek fihlul madin kessa lay doon ay kenn du ci andi mudari kenn du ci andi lamar wa iza tadabbarta bo setan tale mahaniya hadhihi al af'ali mahna yulay fihal fi amsalatiha ci bir seen misal wa jatt nga fek ne an kana nak kana du fi du day jariñ ba day tek tale ittisafal mutaday melaw ak mutadama bil khabari ci khabar ba fi zamani ci jamono ba al madi bi ajwe da bëgg wax seen mahna mune la kana mom day wone ne mutadama dafa melaw won melaw xabar ba ca jamono ja jall manam tay bo ne kana zihamu shadidan day wonene bu xante gi muy azihamu amna jamono yo xamne ana jamono yi jall bu xante gi dafa metti won kan bayt nazifan day wonene nebi dafa seton ci jamono ji jall jamono yi jall lay wonene al baytu mutadami dafa melaw won melaw nazifan bi firi aji set batay ci topit wasara sara ta dullu dana rektale ala tahawul al mubtada ci sopp ko mubtada min halin baye ko ci mbir ila halin jëm ci mbir tahawul moy walbati ko sara day wone ne mubtada ma lam doon bu ñek defatu ko da sopp ko neneen ko bu ne sara al tawbu qasiran moy yere bi de legi da walbati ko gatt da fek na gattuton yere bu fur rek mu dal gatt te fek na joton na al bardu qarisun bu ko soppe sar al bardu qarisan moy sedd bi legi da soppi ko metti te fek na metti wuton walay sa lay sa tu fi du day tektale an nafya dakh ga lay sa mom lay dakh ne nangam amut ke buñ ne laysal khadimu qawiyan moy mi dal mi day nekul ko am dole laysal hamilu nashiran lay dakh ne day dakh ciawarte liggeegat bi wonane liggeegat bi amut won ciawarte amma asbaha dal asbaha wa amsa amsa wa adha wa dhalla wa bata fa tufidu dana njariñ ba dana ñu tektale tawqitat tisafil mubtada'i rañel waxtu melaw ak mubtada ma bil khabar ci khabar ba bis sabah ci suba ga wal masa'i ak ngon ga wa dhuha ak yor yor ba wan nahari ak beccëg ba wa layli ak guddi ga hala tartib ci ko topsale ina asbaha khayna amsa gontuna abha yo yoruna walla yenduna bata fanan ñom dañuy wone ne mubtada mi ci waxtu sangam dafa mel ak nangam bu fekke day asbaha day wone ne mubtada mi ci waxtu suba dafa mel won melo wi tiki bi nga ne asbaha an-nahimu maridan day wone ne ki bëgg lek lol te bari lu muy lek ci waxtu suba dafa xeye tawat batay amsa al-hamilu muthaban day wone ne liggey kat bi jamono ngon dafa gonté ak ciona xam alhamdulu ci jamono ngon gi la melo son gi abha alghamamu kazifan
foofu day wane ni niir wi ci jamono yor yor la meloo ak tal, maanaam niir wi niir wi ñul xukk tal lool. Boo jàllee ci baata fanaana day wane ne bu dee ci lamp ñu ko misaale baatal misbaax mu taqidan mooy guddi gi ci la lamp bi meloo ak tàkk ci la nekkoon di tàkk. Baatal mariadu mu taaliman noonu la day wane ne aji tawat ji ci guddi gi la meloo woon ak metti la amee woon tawat ji metti. Bu dee zàlla yendu na day wane ne taw bi wax ci jamono yi kendal muy ci bëccëg bi la meloo woon ak bari la nekkoon di taw bu bare.